من غير ملا. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كنا كمان لي نويو اك سا تور اك سا سانت فيغا توك مان لا فاي فيك دي لا نويو دي لن جوخ سن واتي واي دي لن نيانال يال نيو يالا دافال غود فان مي نيو وور دي يارام مي نيو ستور ادنا مي نيو ستور الاخر مي نيو خلو يرماندي لغي لي ما دون واخ سي والو غارب سنغالي غارب دام كو دون واخ واي ييغول مانغي جيغلو لغي لي مي نيان سنغالي مبوك جوليت ييب lepp lu may ñaan moy buntu kër gu ne nit ku nekk na jema jëmbat arbu fruitier mu nekk lu mu muntu doon rek na nekk arbu fruitier comme Sénégal bi yépp ñu jëmbat ci ay garab ci mbedd mi nga xamni que nit ñi génération bi di ñëw motax xam nga ñukoy def suñu doom yi ak suñu statistique yi parce que suñu défé mbedd bi yépp ay arbu fruitier ko xamni sa buntu kër tamit xam nga dafa fess so amé xéewal nga jënd garab nga jëmbat ko buntu këru jaamur comme ça buntu kër yi xam nga ñuy arroser garab yi d'ici 2 ans xam nga 3 ans si garab yi maggé ku nekk xam nga su soxla orange wala mu soxla mango wala mu soxla lingom xam nga pour ciapal ci ciébam mu dag li nga xam ni moom la soxla te tamit ñi nga xam ni am nañu kër seen kër yaatuna amna espace nañuy jëma jënd ay graine jëmb ay salade jëmbat ay tomate jëmbat ay concombre xam nga ñu def ko ci kër gi nga xam ni dinañ am lo xam ni dañuy lek ñi nga xam ni tamit ay immigré nañu ñu bëgg ñëw ñu bëgg ñi nga xam dañ nekk Sénégal bëgg jël gaali kenn téré wu leen xam nga ngeen ñëw mais dëkk bi fi xam nga dafa metti fi xam nga dara amatu fi té mënu leen tok Sénégal di wax ni ka xam nga état bi xam nga dañoo defuñu dara xam nga dañuy lek xaaliss bi dañuy sacc bu leen xaar xam nga état bi di ngeen gis ni xam nga newet bi xam nga seen koñ yi xam nga dafa taar su taawee xam nga su noor bi ñëwee ngeen jéema génn yeen xale yu góor yi jéema defar seen koñ jéema ut ay bale xam nga di bale koñ bi foo leen gis xam nga mu tilim ngeen bale xam nga dëkk nit xam nga moom moo koy defar waa dëkk ba xam nga ñoo koy defar bu leen xaar si dara defar leen xam nga commencé leen xam nga jëmbat mbedd mi xam nga ay garab si daraja alquran ngeen def ko xam nga addi rasulullah man loolaay ñaan jëmuma nak ut xam nga kenn xam nga pour jox ko xam nga joxe nuñ koy waxate sa joxe xam nga ay man dama xalaat rek xalaat ni lolu xam nga xalaat bu rafet la ñu jëmbat xam nga ay garabu arbu fruitier xam nga ci mbedd mi xam nga dëkk yépp ci kaw yi tamit xam nga amna espace so len mune dembal ñi nga xamne dañuy wote xam nga pour mëna défar xam nga Sénégal légui ñooñu tamit xam nga niñu jëma jël xam nga sen alal dem ci village yi nga xamne xam nga amuñu courant ñu jëm len fa défal ay solaire défal len fa tamit ay classe yo xamne xam nga 20 personnes dina fa xaj comme ça ñu jëm len jangal arab français xam nga anglais parce que jang bi xam nga moy xam xam ñi nga xamni tamit xam nga jangu français ñu defal len xam nga cours d'histoire ñi nga xamni tamit am nañu xam xam ñu nekk ci koñ bi nañu dajale xam nga wa koñ bi xam nga mag ñi ñu jangal len alcorane xam nga sunna parce que nit ki ñun xam nga ñun comme sama genre yi ñetti sar rek yu ñu mëna jangé alcorane nañu am nak ñun dañu wara xam nga ñu jang alcorane ku nekk xam nga dëkk bi yépp xam nga alcorane def nañ ko ci lak yépp ñi nga xam ne dañu jang français te xam nga jangu ñu xam nga alcorane mën nañu jël phonétique bi di ci jang xam nga alcorane di xol tradition bi li nga xam ne yalla mom la wax ñu nekk ci parce que ñun ñepp xam nga diine gi xam nga ben la nañu top xam nga allah alcorane ak sunna ñu nekk ci té ma nga ñaan yalla tamit xam nga sunu mbokk ñi nga xam ne ay catholique nañu nga xam ne su pak joté ñu jox ñu ay ngalax ñoom it ma nga leen ñaan ci daraja alcorane ci daraja juge bi nga xam ne gëm nañ ko ñu jëmbat tamit ay arbre fruitier xam nga ci mbedd mi man waxuma ay tool waxuma leen seen kër yi nga xam ne am na ay garabu arbre fruitier mais jëmbat leen ko ci mbedd
mi xam nga si daraja alquran loolu laa leen ñaan wasalaam maa ngi jégglu man la cheikh Doucouré Baye Fallou sëñ Abdou Karim Mbacké maa ngi leen ñaan yéen ñëpp yàlla defal ñu jàmm may ñu gudd fan may ñu wërgu yaram may ñu sutura àdduna ak sutura alaxira maa ngi leen ñaan tamit ngeen dimbale ma si daraja alquran youtube bii may def da ngeen ni dem page youtube suma page fu ñu bind s'abonné ngeen abonné du len wañi dara même suma len neexul sa wala so len ma setanul ngeen abonné parce que so len abonné suma amé 1000 abonnés si le mo youtube commencé di fay ak vue té lool nga xamné youtube daf makoy fay dama ko bëgg jël diko jëndé ay garab koñ buma dem xam nga jënd garab bo xamné xam nga 1 mètre lay doon mu nekk garabu orange wala mu nekk garabu lingom wala mu nekk garabu goyave xam nga mu jëmbat ko xam nga ci mbedd mi lool lay ñaan yalla yalla ñu yalla dool sutura ci daraja alquran te ngeen bal ma aq wa salaam